wallaay Cheikh Bara waxati ka de war nañ kaa jéggalu de. kum mën a doon ci réew mi ñi doon toog naan noo waru fa woon a dem noo ki laa waaw lii laa. aji waxal na boppam lépp. ñu doon ñaaw njort naan viol bi lay amul waaye est-ce que séqul ak moom ma subhanallah. ku ci taxawul nga tuubal Sonko. publiquement. waaw boo dee dem safara. wala subhanallah. nit ka nekk rek daxaa war a rafet njort ci sa moromam jullit ba dul dara nit ka nekk daxaa war a ñaaw njort ci sa morom daxaa war a rafet njort ci sa moromam jullit man de mësuma dutewu ci loolu waat na ma ka fan façon waat ba nekk waat na ma ka jël yàlla seede na kii waxuma la bi yoon mais teg loxo sax defu ko ka ndax Adji Sarr mii ñi ko mos tudd na leen ñi ka laal tudd na leen ci audio baa xamante ne ci appel baa xamante ne mu ngi dox diggante moom ak sëriñam te xam ne na laxu xajul foofu kon ne xam ne na diggante taalibe ak sëriñ duñu taalibe bi du ko nëbb dara dégg ne lu moo si audio bi lu moo waxaa moom sax du ko waxaa baayam bi ko jur alors ñi kay mos ñëpp tudd na leen si audio bi jëmm ju seet la si naan noo dem bi mu fa dem alors dem bi mu fa dem qu'est-ce que ça veut dire dem bi mu fa dem faa xamante ne kër la y a le mari à côté y a la bonne à côté en plus elles étaient deux à faire le massage là alors may wax ñi ñaaw njort naa diggante bi waaye bu mu génnee bu mu nekk génnal walla yéen da ngeen di théâtre aji ñi ko mos tudd na leen si audio bi te day dem di gën a ñaaw jéggulu leen Sonko yéen ñi di doon ñaaw njort su moom jéggulu leen Sonko walla Aba Ousmane jéggalu tu es excusé jéggal nañ la na gaa yi génne jéggalu ay ca